yow mi waajal sa pépinière kaay ma digal la ñaari engrais foliaire bi ci njëkk Aminolif 680 la bi ci topp Mixamine la tudd. xam nga ni phosphore mooy liy dimbale gàncax gi ba mu firi ay reenam looloo waral nag Aminolif 680 nga xam ne formule bi 11 35 22 dina indi lenn ci phosphore bi nga xam ne gàncax gi dina ko soxla bu ko defee moom suy màgg tàllal ay reeram dina dem ci suuf si wutiwaat yeneen ferñeentum phosphore ci lu gaaw. boole ci tamit formule bi engrais foliaire dafay ànd ak li ñuy woowee oligo-élément mu nekk yeneen xeetu ferñeent yu ndaw lool wante am solo lool ci gàncax gi ndax su ko amul rek gàncax gi day xiibon. beneen engrais foliaire bi ma lay digal moo tudd Mixamine nga xam ni acide aminé la njëriñ bi mooy dina dimbale gàncax gi ci ñett ba ñeenti anam. dina dimbale gàncax gi ba nga xamee ni reen yi dinañ mën a soppi ferñeent yi mu doon lu mu mën a dundee ci lu gaaw. dina dimbale gàncax gi ba nga xam ni lépp luy gunóor ne ci ron gi ci wetu reen yooyu noonu dinañ mën a jëflante ak gàncax gi ngir yombal ko dund gi ak jëriñoo tos gi wante tamit dina dimbale gàncax gi ba nga xam ni même ndox mi suy ñàkk dina mën a résister maanaam muñ ñàkk ndox googu. ndax xam ngeen ni pépinière day am fu mu toll foo xam ni ñàkkum ndox mën na ko lor lu koy gën a may doole ngir mu mën a taxawu ñàkk ndox boobu rek dina tax cycle am gën a gaaw màgg gën a gaaw mat gi gën a gaaw. kon boole ñaari produit yi mooy dimbale gàncax gi ngir mu firi ay reenam mën a jëriñoo xeetu tos yi ak xeetu ferñeent yi ci suuf si ak dooleel ko ngir màgg mu gaaw. moom nag nin koy jëfandikoo nii la. ci mbandum pulvérisateur bu ne da ngay jël ñaari kuddu ci Aminolif 680 boole ko ak benn kaasub ataaya 8 bi ci Mixamine. produit yi nag Astol moo leen ko indil ñu koy jaay ñun sunu magasin bii ci Ndar ak ba ca Kaolack boole ci tamit di ko jaay ci yeneen boutique yi nga xam ni ci partenaires yi lañ bokk.